mu faj aajaati. asalaamaaleykum noo ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen jaajëfal bu baax a baax rawatina les internautes de Serigne Babacar Diop TV noo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal nu ñëwaat rek comme ni nga koy defee semaine bu baax dalal Serigne Babacar Diop mu jox nu ay ngëneel ci wàllum plante waaye tamit jox nu ay secret waaye tamit ba léegi nuy xus ak moom si li nga xam ni mooy yëngal jamono mooy biir kër yi mënu see indi loo xam ne day tax biir kër yi day am jàmm day am saafara daf koy saafaral di moins ñu leen di jaajëfal bu baax a baax tamit di ay conseils yoo xam ne day ñëw si feebar yi nga xam ne mooy comme hémorroïde comme prostate donc nu koy jaajëfal di ko ñaanal yal na ko yàlla may gudd fa rek wér Serigne Babacar Diop noo ngi lay nuyu di la siyaar di la jaajëfal bu baax a baax amati mbégte di jën ak yow. a'uuzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah xaw nu ko yaa moxin wa bika nasta'in ñu ngi ziar mbokk internet yi di leen nuyu di leen wax ahlan wa sahlan. jërëjëf Diop nu ñëwati rek si li nga xam ne mooy les bienfaits des plantes et des racines tey nag ñu fas yéene waxtaan débutoon Diop ban garab mooy débutoon. waaw débutoon moom garab la boo xam ne du gudd trop parce que day toll ni taxawaayu doomu aadama bi maanaam ay 1m50 1m60 néew na sax mu dem ba 2 mètres. bu ko defee garab la boo xam ne dafay nangoo yaatu maanaam day nangoo am ay car fi muy gën a sax nag lu mel ni Casamance ak Saalum fenn ci Saalum garab la nag boo xam ne bëri na ay ngëneel waaye li mu gën a siiwee garab la boo xam ne day faj pays waaw day faj pays te sax bu dee ci wàllu hépatite hépatite B tam da ciy intervenir nga xam ne moom garab bi reen yi dañuy fajee reen bi dañuy fajee kii branche yi waaye lépp doole nag ci reen la nekk garab la boo xam ne wexul garab yi bokk ci garab yi gën a lewet baax na tam ci composition bu jëm ci wàllu prostate dina intervenir aussi ci prostate waaye daal li mu gën a siiwee mooy wàllu pays. waaye kenn du dégg tur bi lu bëri. waaw moom débutoon bokkul ak yeneen garab yi ndax fi ne dafa am garab yoo xam ne bëriwul wala boog feebaram bëriwul lu muy am. xam nga boo xoolee lu mel ni Sénégal feebar yi ñu fi gën a miin mooy hémorroïde moom mooy feebar bi fi gën a siiw léegi nag bu dee lu mel ni feebaru pays wala feebaru hépatite loolu bëriwul comme ni hémorroïde bëri ndax hémorroïde dañu wax ne egg na ci 68%. bu dee feebaru hépatite nag wala feebaru pays moom nekkul feebar bu bëri moo tax garab en général garabam du siiw. dëgg la waaw donc njëriñam mooy pour ay feebar jaune la yoonu ak tuuti prostate. waaw si loolu parce que bu dee ci wàllu prostate moom kese du faj. d'accord même bu dee ci hépatite bi moom dañ koy boole ak bankanance. foo nga composé ak yeneen garab. waaw ci léppee doole quoi ndax xam nga feebar en général day am ay kiyam maanaam ay soldaaram. bu ko defee garab bi nga xam ne nii nit ki naan na ko su ko feebar bi résister rek su demee ba miin plante boobu garab boobu da koy résister. day créer anticorps. voilà day créer anticorps. bu ko defee bu créer anticorps day waral nit ki dana dem ba jëlee garab boobu du ko jariñ comme ni mu ko jariñoo ñoom bu njëkk. te feebar hépatite day faj maa dañ koy jox nit ki muy dañ ndànk-ndànk. comprendre nga bu dee pays moom bu ko nit ki naanee une semaine day dañ. wala 3 jours sa lay dañ. d'accord Diop tamit ñu ñëwaat si rek les éléments de la terre nga xam ne suuf la ngelaw safara ak ndox waaye tey ne ñu jël suuf. nan la mën xamee nit ki suuf la. waaw xam nga tey dama koy génnee ci côté date de naissance. waaw ndax bu dee élément de la nature yi
lu mel ni ndox suuf ngelaw safara am na tableau boo xam ne moom lay wax maanaam tableau boo xamante ne ni maanaam dañ ko ci génne nga xam ne bu ci nekk dafa am ay arafam bu dee ci wàllu arab nga xam ne dafa am lawxul xayaat ak lawxul mamaat am lawx boo xamante ne tabaax yi lay indi bu ko defee maanaam mën nañ ko génne foofu waaye man fi mu koy génne tey ci côté date de naissance laa koy génnee ak mois nga xam ne tey bi ñu bëgg a waxtaanee mu ngi jëm ci wàllu nitu suuf nga xam ne am na ñetti horoscope yu ko bokk waaw bokk na ci lu mel ni vierge waaw nga xam ne vierge 23 août la ba 22 septembre ñoom ay seen tabia kii lay doon suuf. d'accord. soo sëriñ xaaral rek ma ñëwaat si dara yi ndax gars yi mën ko jàpp. du 22. waaw 23 août. du 23 août. au 22 septembre. sa date ku tombé sa date de naissance yi rek yow nitu suuf nga. nitu suuf. d'accord. waaw d'accord. lu mel ni ki tam. Capricorne. nga xam ne 22 décembre la. ba 20 janvier. ba 20 janvier. waaw Capricorne tamit nitu suuf la. mooy waaw du 22 décembre ba le 20 janvier. waaw d'accord. lu mel ni ki Taureau. nga xam ne moom itam. 21 avril la. ba 20 mai. donc 21 avril ba 20 mai ku si judd rek yow tamit nitu suuf nga. waaw d'accord nga xam ne. xam nga année bi 12 mois la. léegi nature yi. 4 nature la. benn nature bu nekk dafay am 3 fois 4 12 nature bu nekk day am 3 horoscope yoo xam ne ñoom ñoo ko séq comprendre nga léegi sax mais bu ñu gën a approfondir dina am koo xam ne moo ëpp doole ci nature boobu ci mois yi. waaw ku ci ëpp doole. mais loolu tey du maanaam day nekkaat beneen kii quoi beneen waxtaan. incha allah léegi bu dee comme ñi moo lim nii. En général seen nature muy nature suuf day am ay jukko yu ñu jukkoo wala am ay lu ñu bokkule prédestiné quoi maanaam dañu am benn destin bu ñu bokkule benn destin en commun daf ciy bokk ci ñoom nit ñu bëri nattu lañu doon dañuy bëri nattu ndax li waral loolu dañuy mën a muñ maanaam dañuy mën a muñ comprendre nga waaw maanaam dañuy nekk ñoo xam dañuy mën a muñ ñaareel ba tam bokk bi ñu bokk nature mu nature suuf en général dañu bëri le suuf maanaam nit ñu bëri suuf lañu doon waaw maanaam dañuy bëri suuf ñetteel ba itam dañuy bëri déception ci wàllu amour waaw dañuy bëri déception ci wàllu amour waaw loolu ñoom ñoo koy bokkule ba pare bu dee seen sarax maanaam li ñu gën a nekk seen sarax mooy loo xam ne day sax ci suuf mooy fruits yi walla légumes yi yooyu seen ay sarax la ba pare maanaam ñu tabe lañu doon di suuf tabe xam nga suuf tey da ngay jiw benn dugub mu génneel la ay milliers comprendre nga jiw benn ñàmbi bi yaatu dem ba law ba kenn xamul fu mu naa reenu ñàmbi kenn xamul fu mu demee nga jiw benn kii yu banaana waaw mu daal dem ba nekk ay banaana yu bëri moo tax en général ñoom dañuy tabe nature suuf lañuy yor quoi waaw dañu généreux en tout cas mën nañ ci wax lu bëree bëri xam nga dañoo bëgg ñun nag wërsëg est-ce que nitu suuf day dina bëri la wërsëg nitu suuf moom laa waaw maanaam ku tabe da ngay am wërsëg foo gis maanaam ku tabe day am wërsëg waaw ndax
fu dara nekkul moom doo mën tawee. nit kay balaa joxe daa am. waaw mën nit di joxe lu mu amul. waaw macha allah Diop am na solo. moo di borom dalailul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati